loolu moo tax ñu bëgg wax ñi nga xamante ni nii toogoon nañ ci at yi weesu di addu lu jëm ci 3e mandat parce que comme ni ma ko waxee léegi ci nasaraan li tax Macky Sall mettre en place ce gouvernement c'est pour pouvoir mu préparer candidature pour un 3e mandat ñu ngi leen di wax ñooñu doon wax ni Macky Sall mënul am 3e mandat ñu ngi leen di wax na yàlla tax rek ñu nekk ay nit ñu dëggu bari nañu mën nañ leen lim am na ñu ci nekk assemblée nationale am na ñu ci nekk ministre pour bañ a tudd di seeni tur ñu ngi leen di ñaane leen nañu nekk ay nit ñu dëggu waaye xam naa ne fekki fan léegi ñu commencé wut ay attestation pour wane ne dañu am Alzheimer parce que duñu am fit maintenir wax ya ñu doon wax ci at yi ñu weesu waaye dinañu xam ne askanu Sénégal du leen bàyyi ci noonu askanu Sénégal parce que expérience yi génn ci nguur yi fi nekkoon bëggoon def 3e mandat sénégalais yi sanctionné loolu moo fi nar a amaat donc ñu ngi wax sénégalais yi di wax ñoom ñooñu nekk ak président bi nga xam ne nii dafa xaw a xamatul li muy def ñu wax leen ne leen nañu nekk ay jullit wala nañu nekk ay nit ñu gëm parce que boo gëmee ci diine boo mën di gëm sa wax dafay am solo wax danga ci bàyyi xel te li ñu constaté léegi moo di ñiy wax seeni wax surtout ci niveau politique seeni wax jëriñutul dara loolu nag baaxul puisque boo demee bay def politique da nga war a nekk référence ci sa société nekk koo xam ne ni dafa làmboo jikko yu sell boo waxee ñëpp xam ne kii ku jub la boo waxee ñëpp xam ne kii ku dëggu la boo waxee ñëpp xam ne kii doyloo nañ ko loolu nag moo amatul ci langue politique bi bëreetu ci surtout ci ñoom ñooñu wër Macky Sall